dal leen ak jàmm mbokk yi siifur le Talibé Sonko TV di journaliste boo xam ne ñëpp dal nañ koy ràññee ci réew mi di Sénégal moom Adama Gaye nag jamono ji di sàkku ci président bu Maroc mu daal di jébbal kii di ex président bii di Macky Sall état bu Sénégal ndax kat kii di Macky Sall nekk na koo xam ne ku war a taxaw ci kanamu yoon la ñu daal di àtte ay mbiram ndax kat Sénégal li fi jaar doy na waar lool moom Adama Gaye ci fàttali Macky daal na koy tëjoon ci kaso boobee moom Adama Gaye nag jamono ji muy fësal aw naqaram jëme rek ci ex président bi di sàkku ci état bu Maroc rawatina ginnaaw bi mu ko sàkkoo ci état bu Amérique ak États-Unis noonu la koy sàkkoo ci président bu Maroc ci rek mu daal di jébbal ex président bi di Macky Sall état bu Sénégal ndax kat nekk na koo xam ni ku war a taxaw ci kan la foofee ca justice ngir rek ñu daal di àtte ay mbiram ndax kat kii di Macky Sall Sénégal li fi yàqu bëri na ñi fi dee bëri na loolee nekkul benn yoon loo xam ni dañ ko war a bàyyi mu naax saay ba tax rek moom mi àdduna jëm ca lu ni mel di sàkku rek kii di état bu Maroc ñu daal di jébbal ex président Macky Sall bi état bu Sénégal mu taxaw ci kanamu yoon ñu wax ci keneen mu di oustaz Modou Fall mi nga xam ne jamono ji ay mbiram mi ngi def bës ci réewum Sénégal mu di rek deuxième dame bi nga xam ni daal na koy takk moom oustaz Modou Fall la ca doy waar moo di rek ki nga xam ne moom la takk dafa nekkoon koo xam ni da daan publier ay vidéo ci TikTok maanaam daal daf daan def ay vidéo di ko dugal ci TikTok bi ñenn ci Sénégal yi di wax ne rek kii di oustaz Modou Fall ka mu takk nit ku réseaux sociaux la daal di takk ba tax rek coow daal di jib ginnaaw bi nga xamee ni ki la di Pape Cheikh Diallo daal na koy fësal mu nekk nag mbir boo xam ne jamono ji nit ñaa nga yee di ca yàbbi di wax ne rek oustaz bi daal ki nga xam ne daal na koy takk nit la koo xam ne day fësal boppam maanaam daal dafay def ay vidéo di ko dugal ci TikTok bi mu mel ni ñenn ci Sénégal yu bëri daal nañ koy ràññee ci TikTok bi moom nag oustaz Modou Fall daal di koy jël ñaareel mu nekk lu doy waar ñu wax ci leneen mu di xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy doore bi la xibaar mu di rek Ndella Madior Diouf mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee moom nag ni ki démb dafa daal di ñàkk ki nga xam ne moo di waajuramu góor di wéyoo ci Madior Diouf moom nag ginnaaw bi nga xamee ni da mu ngi ci kaso bi moom Ndella Madior Diouf mu nekk nag mbir boo xam ni bu doy waar daal di dal ci kawam ginnaaw bi nga xamee ni moom mii nag daal nañ koy denc ca kaso ba ci lu yàgg lool moom nag jamono ji xibaar bi moo daal di wàcc ci kawam moom Ndella Madior mi daal di ñàkk waajuram wu góor ñu leen koy jàll di ko jàll askanu Sénégal waaye itam équipe technique bu Talibé Sonko TV moo ngi koy jaale askanu Sénégal di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko jërë ngeen jëf.